Tara Diop Fall mu ngi teg ci programme kon changement am na. non am na bu baax combat bi moom mu ngi koy waaj bu baax a baax instant yàlla rek moo des. loolu nëbbu ma ko man sama benn séance sax dama ko doon négocier. te léegi da nga koy bi waaw dama koy respecté suba ngoon damay def. kon ñam yi am na problème. ah déet loolu problème am la de man moom xaw ma si dara mais. buñ dajee combat bi loo koy indi. c'est là. sa waaye man li may indi sax man mi xuuma. ndax mën naa indi dara fekk fa leneen. waaw. xeex nga koy indi waaw woote leen maa ngi gis message moom wóoruma xamaguma lu may def nañ bàyyi ba jour ba rek. te yàlla appel yaa ngi dugg de. ma ne ko gaa yaa ngi woote. waaw. dégg nga yow da nga dem ba kër président CNG di fa kii. di fa la di fa yóbbu ay bouteilles yooyu Malick ne da ngaa dem këram yóbbu fa ay gàllaaj. waaw yow Malick Ngom waaw yow maanaam moo xamante ne. loolu la wax de. kan moo ko. Malick Ngom moo ko. Malick Ngom maanaam moom ñoo ànd di bon fee dem. waaw. vie ça va. maa ngi sant. yaa ngi direct kay. ku ma woo yaa ngi direct. maa ngi direct nii kon li nekk naa ma dañu xool bopp. naka gisee. ça va alhamdulilah. naka liggéey bi. sant alhamdulilah. yaa ngi góorgóorlu baax a baax. sant kay. yàlla daal ñu kontaan si liggéey bi. jaajëf. gis nañ liggéey bi ngay si bu baax macha allah. jàmbaar nga. jërëjëf. waaw loolu wax tuuti rek si émission bi. waaw. wax ci mbiru Eumeu Junior. Eumeu Junior waaw mu ngi lay fay. waaw. di nuyu Amadia. waaw maa lay fay. di nuyu tamit ànd bu ngéwél. ñu ngi ziar bu baax. di nuyu gars yi sa waay toog sa plateau bi am. bu Pikine waaw. ñu ngi nuyu baax waa rafetlu plateau bi. waaw di wax nag si lamb ji. waaw mu gaaw appel yaa ngi saturé. waaw d'accord waaw ndax lamb ji. ren kay wóor pour même espoir pour ñu Eumeu Junior. yàlla dëgg la bëgg. même bépp ku ñuy wax Eumeu Junior moo ko raw. ndax Eumeu Junior am na 5 points. 5 combats. waaw mais raw mënatu faa am parce que moom. waaw léegi mujj da koo daan même ma ñëw tuuti rek. waaw. 5 combats bi yëpp 4 victoires la am benn défaite. waaw. Bébé Gouy Gui 4 victoires la am. benn par décision arbitre la. daal loolu di gan. waaw. ñaar la daal ñu gan benn temps bee jeex ñu wax suñu jox ko décision par point. kon boo ko jëlee d'accord nu ndax boo sa jàmbaar la si révélation c'est vraiment bokk mais bu ñoo ne problème bi gox la nga ne kenn nga éliminé bu nga éliminé ndax moo kii bokk gox bi la guerre tey nga jël ñaari mbir bokk gox nga boole leen génne Eumeu Junior parce que loolu tegu ñu wax noo def leen neex rek waaye nag comme ni ko Eumeu waxee rek ñu ba ñu préparé Eumeu di ko toll di si tàggat ay révélation taxu woon jóg roi des arènes moo ñu tax a jóg. incha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla ba yegg fay jàmm. incha allah. waaw ku neex nag amul droit def loo neex parce que Lutte TV télé la émission la kii la rek du ko groupe la rek bu def leen neex tey ku mu neex nga créé sa roi des arènes ku mu neex nga créé sa meilleur espoir. comme ni Aziz créé ampleur bi. comme ni Aziz créé ampleur merci beaucoup. waaw. tey ku mu neex nga créé loo neex si parce que lamb jee yàqu. waaw. lamb nag seen yaram mu ngi seetaan loo xam tey jii nii suba day gën a yàq lamb ji. te Lutte TV warul nommé ay meilleur lutteur CNG moo waroon nommé meilleur lutteur meilleur espoir meilleur naan CNG moo ko waroon nommé. mais suñu bàyyi ku ne def la neex rek après daal di pëcc xoo réeroo. dëgg la. waaw maa ngi jégalu la si kàddu yi. jërëjëf am na solo bi nga bàyyi de ay ñëw dégg nga wax sa xalaat la rek. waaw. jërëjëf. ayca am na solo mbokk ya yéen ñu ñuy seetaan ñu ngi leen di jaajëfal ñiy woot tamit mooy loolu maa ngi gis appel ya Amadia Malick Ngom ne da ngaa ñëw këram indi yóbbu fa bouteille gàllaaj war ngaa def loolu. waaw boobu maag buusita lañ doon dox moo tax. léegi yow gàllaaj lan lay ut këram. moom buusita lay supporté di. waaw bu ko neexee supporté ku ko neex. waaw looloo tax nag lamb lum si am na jël rek. moo tax nga def ko noonu. waaw. allo.
waaw xaar allo allo waaw. oui dugub ñu ngi lay ziar. kan ngay ziar ñu ngi ziar ñëpp ñu nekk ci plateau bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. dégg nga loolu ñu ngi lay fay waaw mënuma ñàkk a woote quoi. waaw maa ngi nuyu champion boobu toog Amadia. waaw maa lay fay. di nuyu armée bu ngéwél di nuyu Eumeu Junior di nuyu Abou Pikine. ñu lay fay gaan soog. comprendre nga parce que tey boo gisee li tax ma woote. waaw Eumeu Junior moomu toog. maanaam ak lu lamb dañ ko war a encourager quoi. waaw ak lu lamb dañoo war a encourager Eumeu Junior parce que jeune talent la boo xam ne am na qualité yu nekk ci moom am na gabari bi am na bëri bi am na fit bi am na jom bi te ci goxu lamb la dëkk muy Pikine. Pikine yëpp am ci moom yaakaar naa mu def saison bu extraordinaire. waaw ki ko daan muy Bébé Gouy Gui daan la ko rawee daan mais nekkul performance. ndax Eumeu Junior 5 combats la bëre 4 victoires benn défaite. waaw ba pare préparé kalaaf ba pare Eumeu Junior mi nga xam ne tey moom lañ jël dugal ko ci poids lourd yi fi ñu ko dugal sax duñu ay moromam Eumeu Junior normalement ci poids bu ndaw bi la waroon a bëre. mu bëre ci poids lourd bi jël ay risque bëre ñoo xam ne ñoo ko jiitu ci làmb raw ko fu gën ko nekk champion mu daan leen ñoom ñëpp. Bébé Gouy Gui mi ko daan moo ko mag ci làmb su ko daanee war na koo daan. waaw kon tey suñ demee bay sélectionné ñaari mbër yoo xam ne ku ci nekk 2 victoires nga am bàyyi borom 5 combats loolu neexul kenn wax dëgg fa neex yàlla bu ñu waxantee dëgg rek parce que loolu noonu du logique sax même su fekkente ni Bébé Gouy Gui moo daan Eumeu pied ak 2 la. ñoom bu ñu jëlee pied ak 2 Bébé Gouy Gui ba pare jokkee teg keneen ko ciy teg bu boobaa ñëpp dañuy nangu mais tey ku ne xam na ni lii logiqueul teguñu ko ci yoon Eumeu Junior ay combat sox yu méttee métti la bëre. est-ce que nekkul làmb ji daa am kumba am ndey ak kumba amul ndey non parce que loolu moo ciy bëgg am nii parce que Eumeu Junior segam comme Pikine nga dëkk rek xëy na coow bi ak ñu amul ay waxkat yu ko toogal ci télé yeeg micro yeeg yooyu xëy na moo tax mu demee nii tey mais bu amoon ay waxkatam yu ko toogal tey ci micro yi ñemewu ñoo sélectionné benn mbër te sélectionné wuñ Eumeu Junior bu dee budul P2 la war a nekk. tey d'accord nañ tey bu ñu newoon Franc tey mooy meilleur leader àdduna yëpp ay nangu parce que Franc même bu fekkente ni benn combat la bëre sax ay combat jànk ay combat yoo xam ne yu extraordinaire la bëre yàlla dogal ko mu am ci ndam. tey bu ñu jëloon Franc ni Eumeu Junior ci ginnaaw Franc kenn du weddi parce que qualité yi bokkul performance yi bokkul niveau bi ñu nekk bokkul. mais tey su fekkente ne Eumeu Junior dafa bokk ak ay moromam tey génération ñu jël ñi teg ko ci kawam te ëppale leen ay ndam ëpp leen ay combat benn saison 5 combat ban mbër moo ko def rek. doy na waar. mais mbir yi nañ ko teg ci yoon ci xale la te champion la nit ñi dañ koy yaakaar mu am avenir yaakaar làmb ay waajuram yaakaar ko ci làmb ay frère am ak ay sœuram responsable la nañ koy yemale ak ay moromam defuñu fi lu mu fi deful tey boo xoolee palmarès Eumeu Junior ñu bëreel yëpp warul bëreel ñoom ndax moo leen gën palmarès ëpp leen ay ndam dàq leen bëri ay combat jànk day xeex ba tàkk doog a daan mais kooku la moindre des choses dañ ko waroon a encouragé boole ko ci xale yi nga xam ne dañ leen di décorer ko ren pour déwén mu xam ne moom daa war a doubler effort maa ngi jégalu nag kàddu yi gudd na mais lii sama xol la nekkoon te il faut que ma wax ko parce que lamb ji ñun ñëpp ñoo ko moom amul kii mooy yàqu kii ay doomu kii ay bàyyi jiw loolu amul ci lamb. lamb ji kenn moomu ko. voilà nañu yemale booy yëpp ñu xam ne lii ñu def nii sénégalais rafetlu wuñ ko quoi nekkul ñun waa Pikine rek ñoo ciy wax Sénégal monde entier ñoo rafetlu ku am 5 combats ñu jël ku am 2 combats boole ko ci meilleure révélation loolu rafetlu du sax tànneef bu jaar yoon. teguñ ko ci yoon. voilà maa ngi tuub nag di jégalu bu baax. waaw wuyul armée nee na nga jël avance bi. mais daa daan Boy Seye. champion la amul problème bu ñu waree bëri rek. sa doom nee la daal. amul benn problème maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak ay ngëneel ak carrière bu mucc ayib ci barke alxuraan. waaw. ayca jërëjëf. jaajëf. Eumeu sa mbokk yëngu nañ. waaw mais gis nga waaw mooy loolu deret leen yëngal rek. waaw. bu doon ko am 2 combats 2 finales. du ma jël numéro bu ma xamul. ku may woo si numéro bi ma danga may message ma xam kan la. du ma jël numéro bu ma xam moo tax may coupé gars yi na leer nag. bu fekkee ko am 2 combats 2 téléphone finales ñu dool ko ci. Anaconda bëri na ay combat jànk ren de.
waaw Anaconda combat yi neex la bëre la ma boole wuñ ko ci comme que 2 combats 2 victoires. Anaconda ren combat yu mu bëre kan moo ko gën a neex la ay combat diggante moom Mambala ban combat ko dàq diggante moom Marre ban combat ko dàq ren ay combat jàng rek la Anaconda bëre. ay combat tey nga dee ñëw génn. barki Serigne Touba war woon génn ci affaire yi quoi. ñang baalo nag. ñang baalo armée nee na d'accordul. waaw. yow nee nga d'accordoo. waaw. kii moom yëgul lu xew. waaye kii dafa retard waaye kii temps bi bàyyi. Amadia d'accord na. xamuy président des amateurs les jeunes les jeunes amateurs. waaw jeunes amateurs Gora Ndoye. Gora Ndoye. allo Alaaji Gora. allo waaw salaamaaleykum Pël. maaleykum salaam noo def. mais maa ngi lay ziar naka tey. yaa ngi direct Albourakh. waaw maa ngi en direct Albourakh vraiment di la remercier di rafetlu plateau bi. man sama téléphone bi tey mu ngi xarit promoteur yi sax ñu ngi woote. waaw gis nga di nuyu vraiment plateau bi di la remercier bu baax. merci beaucoup. liggéey bi macha allah di nuyu champion yi toog foofu noonu. waa di jiital Ambu Pikine vraiment di rafetlu liggéey bu baax a baax. maa ngi koy nuyu sama frère di nuyu vraiment Eumeu Junior. vraiment di nuyu aussi tamit Armée. bu Ngewel. waaw di nuyu aussi Amadia. waaw bëggoon na indi sama contribution rek par rapport ak comme ni ñëpp duggee nga tey lamb moom yaakaar naa ñun ñëpp si la ñuy nekk. waaw yàlla def aussi tamit ñu nekk suñu ay frères tey Armée bu Ngewel boobu ñëpp gis nañ ci victoire bi mu jógee contre Boy Seye 2. waaw muy champion bu mag lamb war ko bàyyi xel. vraiment muy nit bu baax aussi nekk ci entreprise bu mag bi nag ETDR. dégg nga loolu. waaw ma koy nuyu bu baax a baax di ko jox cëram. di nuyu aussi Eumeu Junior aussi tamit moom it vraiment muy benn révélation boo xam ne li ñëpp wax ci moom rek la ñuy wax. maanaam lamb nekk na loo xamante ni tey yu mel nii bu dee am man dama jàpp ne dañu war a consulter ñi nekk ci monde de la lutte bi yëpp. vraiment parce que xam-xam fi mu jeexee rek fa la xam-xam tàmbalee. dëgg la. te ñun ñëpp ci lamb lañ nekk. tey yaakaar naa ay nomination bu ñu demee ba di ko def war nañu consulter amateurs yi consulter acteurs u lamb yi nga xamante ni tey ñii ay promoteurs la ñii ay managers la ñii ay supporters lañu. ñu def benn genre concours boo xamante dinañ xam kii kat liñ koy nommé mu ëppale tey jii nii ay vote. mais nekkul loo xamante ni tey dañu ñeenti nit wala juróomi nit wala benn groupe moo war a tëju ci benn néeg rek génn jël ay décision lamb doxewul noonu. parce que nomination daana fi am ANPS daana ko organiser mais dañ daan woo acteur u lamb yëpp ku ci nekk ñu laaj la defaral ñu bilan wu 3 personnes wala 4 personnes ci tableau bi ne ñii kat ñooy meilleur espoir wala ñooy meilleure révélation wala ñooy meilleur li nga xamante ni tey ñooy meilleur lutteur. man de dañ ma doon woo waaye gën nañ maa woo. waaw non parce que mooy li ma wax nii rek ñun ñii may wax ak yow man mii sunu lamb biñ ko daan def dañ ma daan woo. ANPS biñ ko daan def dañ ñu daan woo mais ça fait presque 2 ans nii gisuñu dañuy jékki-jékki rek gis ñu titre benn rubër nee nañ mooy meilleur lutteur meilleur espoir meilleur nangam. te lamb doxeewul noonu lamb ñëpp a ko bokk. te kuñ ci génnee rek nga toog sa ruq jàpp sa njàmbur. waaw te nekk na loo xamante ni lamb kenn xamu ko lamb képp ku la ni maa ko xam rek. ne ko ba dimanche ne ko xaaral ba dimanche. kon encore une fois ku mel ni Eumeu Junior ñun suñu bët la ñu yóotoo ko ren gis nañ mu def loo xamante ni jafe na mbër def ko. Bébé Gouy Gui bi ko daan maa ngi dégg léegi sox di ko wax moo ko jiitu ci lamb. daan ku mel ni Pokola kon tey bu daanee Eumeu Junior jaadu na. war na koo daan mais Eumeu Junior aussi def na ay performance yoo xamante ni tey fii kenn waru fi titré dara wala nga def benn nomination te boole wax parce que 4 combats 5 combats 4 victoires benn défaite loolu yaakaar naa xam nga nekkul lu yomb. waaw kon ku mel noonu aussi tamit war nañ ko jox cëram war nañ ko delloo li nga xamante ne mooy wàccuwaayam parce que man gis naa ay nomination ay nit yu am ay 2 combats am na sax ñoo xam ne benn victoire la yam benn défaite. waaw te kon jaadu na tey bu ñuy def leen li ñu consulter ñëpp waxtaan ci ak ñoom. ku ci nekk joxe sa xalaat ñu xool fan la gën a rafetee parce que lamb ñun ñëpp ñoo ko bokk. tey Eumeu Junior bii ngay gis wala Armée boobu ngay gis wala Amadia bi ngay gis tey Amadia mi tey dafa am ay supporters yoo xam ne buy bëree de lu ñuy def dañ koy bàyyi. mbër de. non champion la kooku bul waxati loolu yow. nee na comédien la déggoo ko xanaa. mais même bu dee comédien aussi. li muy def am na ñu mu neex. kii moo bañ boppam am na ñoo xamante ni tey buy bëree dañuy déplacé wu. day naxaate de nii lay def di nax gars yi ba yegg si kii. mbër kaamil la mbër la de. léegi nag loolu noonu tey war na tax kenn ku nekk rek sa cër si làmb ñu jox la ko. waaw bañ a def xaaj ak seen bañ a xeeb kenn parce que ñii ngay gis nii tey suba kenn xamu ci kan mooy doon roi des arènes. Pël gis nga Modou Lo mi premier jour bi muy njëkk a bëre Assane Diouf keroog Dolfu moo bëre ak Sidi bi nekkoon bi ñu daan wax duñu xaaf. bu caaree mbooloo ñoom ñaar ñoo bëre grand combat Modou Lo njëkk a bëre premier.